li des si biir te mun ma ko wax mu ëpp li génn ma koy wax ndax wax dëgg doxalin rafet na sama gis-gis ci li nga wax itam yéen ñi ko jiite woon doo man sant leen bu baax jaajëf leen bu baax xam ne itam yéen ngi doxin wax dëgg yàlla gisuma ci leen lu sooxe ndax bañ ko tàmbalee ba na gën sii yéen a ngi ci dox yéen a ngi ci wax yéen a ngi ci jëf kon dama leen rafetlu seen taxawaay nga xëy kon googu wàll seen bor moom man ni ngeen ko yoroon rek ba tey ànd naa ak yéen ci googu wàll bu baax a baax waaw boole ko sant ñu fi nekk ñëpp mu mel ni bu du woon Darou Ndiaye ci kanam sax ñu bokk waa Darou Ndiaye bokk kër Sëñ Asi Ndiaye ñu daje fi gisante fi rek lu rëy la waaw bu doon Darou Ndiaye ci kanam ñun ñi xam ne bokk Darou Ndiaye ñii jàngee fa ñii am fi sëriñ ñu bokk daje gisante fi lu rafet la kon nag bu ci Darou Ndiaye ci kanam amee lu tax dafa gën a rafetal nii itam am na solo ndax it mbir bi comme ni ko waxee yëf yi demal na ba xaw a wàcc daal te li koy tax a dox mooy lu mel nii ñu daje di waxtaan di joxe ak di wax waaye fekkee ñu ngi joxe te gisuwunu ba tey mën naa wàññu waaye gise bi nii doon na rafet bu ñu jógee ci jotaay bi tey ñu jàppaat beneen jotaay boo xam bi itam comme ni ñu ko defee lañ ko defaat bu ëllëg ak feneen ak fu ñu ko mën a defee tam ñu xam ni jotaay bi mën a ubbi beneen jotaay bu ëllëgee ñu bañ ko yemal ci jotaay bi tey bi dong ndax bañ ko jégee ab jotaay yàgg na te lii bu ko defee ñu bari sax mën naa mboole mën naa gën a bari nii te yaakaar naa bu ñu ko defaatee mboole mën naa ëpp lii ndax ñu bari xëy na yëg gi ak yeex gay yëg moo la ndax man démb rek laa jógee xaw ma ko dem ñu fekk ci lettre yi ñu bàyyi ko ci kii bi waaye sama gone gis lettre numéro téléphone bi ci nekk ñu kii sama bàyyi la maa jël lettre yema ci mën a joxe kër yi fi joxe naa leen maa kër Baye Mbaye kër Baye Cheikh kër Dan kër Moudou Marème kër Baye Ngagne kër Baye Omar ñun ñëpp kenn ko jox na lettre ginnaaw invitation la nga ñëpp kii la te yeex gay jot moo tax ne kon yëpp lañu yeex kon nag man duma lu sant li yéen ñëpp jaajëfal yéen ñëpp ni ko wax suñu Muntaxa yàlla fi yàgg di wér suñu Modou Ndiaye yàlla yàlla gën a wéral bu baax a baax Abdou Diop li nga wax lépp daa rafet man pour man lépp rafet naa ko waaye li ma ci gën a ñor daal gën ma ci ñor daal moom jotaay bii ni ñu ko toogee di waxtaane ko nii nan ko bala nu fi jógee nan ko jàppat beneen jotaay boo xam ne xamuñu ban bés la waaye nan ko jàppat beneen daataal boo xam ne dan naan bu ci yeggee ñu dajewaat nii xëy bu ñu ko waxee fii bu ñu jee ba jub ci jotaay ba soo ñëwaat mën naa am mboole mi gën a fi bari ndax ab daayira la koy doxal dox ci ak wax ci ak joxe yooyu yëpp ci boo doxoo waxoo joxe woo kon day wàññi ko te gëñ naa doxal mel na taxawoon na bu baax ba ñëpp xam ko moom kon nag lii rafet naa ko lool sëñ daal noonu lay jégalu ci kàddu yi nag wax dëgg yàlla ndax nga toog sëñ tam ngeen toog lu ñuy wax itam du teggin ci wàllu tali bi waaye lépp ginnaaw ndigal bu xasi ñëw itam loolu la kon nag li ma ci dool daal moom nan ñaan suñu borom may na fan gudd ak wér bal na yéene def ci Darou Ndiaye lépp suñu borom may lu gën a kawe ndax it lañ ci jot defe gus ñëw jëru xeeb nañ jëru nawet